bay maa ngi nii ni léng tey ak sab sikkim bu rëy rëy kàlla fenaa taxaw ma tey saa diine jàngaloo ma ko bay maa ngi nii ni léng tey ak sab sikkim bu rëy rëy kàlla fenaa taxaw ma tey saa diine jàngaloo ma ko day wet di jooy ndax xol bu jeex fan lay jëlee tee ndaw ga jeex bu dem bu doon tey jii du neex ba lenn tax ma sànk ko tey déglu naa ko xam di wax ndekete man julliwu ma sax faatixa rek xaw ma ko ndax kawsari gii weesuwu ma ko moom rek lay tariru ko rakka bu ñëw ma jàng ko yokka ki wàññi xaw ma ko gii julli kenn wéralu ko xamew ma luy farata ya te xaw ma lan mooy sunna ya yu julli ya yu njàpp ya lay tax mu wér xamuma ko jëlele naa la jëm ci koor luy ponk mbaa luy yàqu koor xawuma ko donte maa ngi woor saam xel dara dalalu ko réccoo ngi tey fekk na wees bu dee ñëwee lay gën a yées nan lay dabaatalee la wees ba jàngi diine wattu ko day wét di jooy ndax xol bu jeex fan lay jëleetee ndaw ga jeex baay booy day wét di jooy ndax xol bu jeex fan lay jëleetee ndaw ga jeex bu démb bu doon tey jii du neex ba lenn tax ma sànk ko baay booy damaa la njëkk a laaj balaa ëllëg yàlla di laaj la yow bu metti nanga ko waaj yow ak njaboot gi jàpp ko yaay booy xamoo ni bëgg doom du woo fa kay joxi juróom lu mu bëgg am ko ba moroom yeñee ko kenn yërëmu ko déedéet xoolal ci man ni nga ma def saa doom de kenn du ko def jànguma xawma lu ma def daay laaj nde tus xamuma ko sangoog soloog lekk ka naan te war a jàngi alquran bàyyi ko jàngi nasaraan looy lay fa yàlla xawma ko sangoog soloog lekk ka naan te war a jàngi alquran bàyyi ko jàngi nasaraan looy lay fa yàlla xawma ko lii ngeen ni moo di bëgg doom wallahi moo di sànk doom yaay booy ndegam bëgg nga sa doom ndawam gi kon muñal ko bàyyi yow ëllëg yow mal xiyaam yow yaay layoo du ndey du maam sa yar bi loo ci sédd maam bëgg ak sëtam ya xañ la ko sa yar bi loo ci sédd maam bëgguk sëtam ya yàq ko yaa jur sa doom mu war a dem te daara jee nga ban mu dem ba mu nekk mag fu mu mën a dem yow la layoo de xam nga ko bu ëllëgee fasun boroom boo leen layoo mu yey la moom kon yow jullit fexeel sa doom diine mu xam ko wattu ko in uridu illa al islaha ma stata'tu wa tawfiqi illa billah muhammadu amin barke abu umri wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi khairu wa sallam tasliman kathiran